bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw wi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen baalu àq, di leen baal tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar. ñoo ngi nuyu soppe almisbaax yi ne ci biir réew mi ñi nekk bitim réew, di beral am nuyoo jàngkati alxuraan yeeg jàngalekati alxuraan yi, di bëkki ñi nga xam ne waxtu wi dañuy ànd ak ñun jotaay bi, saa yu noppee itam ñu ànd ak ñun, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci suñu waxtaane almisbaax fajari dimanche yi nga xam ne dañ ciy waxtaane léeg-léeg lu jëm ci wàllu ñaan ak solo si nga xam ne moom la am. looloo tax sax ñu beral ko bisu boppam ci ay bis gi, donte suñu waxtaanu dimanche bi nga xam ne dañ koy dégluwaat ko, dañ koo dégluwaatoon démb ndax njuumteel aji teg ji, waaye nag moo tax ñu bañ koo tegaat, indiwaatal leen beneen bind boo xamante ne bind bu yees la ci waxtaani fajari dimanche yi. ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñu daje ci ngërëmam, ndax ñu lay xaar daa metti te léeg-léeg yitte ji nit ñi di def bay déglu, bu ñu taalee mu tegaloowaat ci ay dégluwaat mën naa yokkatloo, te loolu bokkul woon ci li nga xamante ne mooy suñu yëg-yëg ci suñu diggante ak yéen, rawatina jotaay bi ndax solo suñ xam ne jox ngeen ko. ndax suñu waxtaan wi nga xam ne moom lañ defoon te doon ci waxtaane ñaanuk yonent yàlla Yunus googu ca biir géej ga ak ci biir jën wa, te muy ñaanuk ku ne ci ay jafe-jafe, dafa mel ne liñ ko yónnee ci aw nit ca dimanche jële nga xam ne biñ ko xoolee xaw naa jege 400 nit, biñ ko tegaatee tey ji yónnee waat nañ ko lu toll noonu ci aw nit. ala kulli xaal yàlla nañ ci daje ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. maa ngi jégalu ñi nga xam ne mën naa bañ a agsi ci ñoom, ndax xam nga boo toogee yorub téléphone di envoyé audio ba envoyé ko lu mat 400 personnes, jëlal na la waxtu yu baree bari ci bis bi. léeg-léeg nga envoyé ba noppi kooka jot ci bindaat wala mu defaat audio boo xam ne dalay sant. defe naa ku ko toppoo noonu boo muy tuut yee cee aju dana bari lool. te damay faral di wax ne ñi nga xam ne
dañuy ñaan wala ñu di ko joxe dañ koo tudde sax ay secret donte bari na lool loo xam ne secret na ci waaye nag day daal di nekk ab liggéey bu boobaa nga xam ne léeg-léeg nit ñëw am loo xam ne moom lay warloo ak ki nga xam ne moo koy ñaanloo ñaan yi nga xam ne nag mooy ñaari sunna yi wala doomu aadama ak loo xam ne jafewu ko lool moom ñaare du ci warlu dara donte itam nag dara waru ci kenn nit waaye bu boobaa nag bu fekkee dara dalaa war feneen ñu dogal la ngant nag ba foo ca yem rek ñu xam ne foofa nga ca mën a yem ci bis booba la ca des nag nga dem dabu ji ko ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax tey jii itam bëgg na maa ñëwaat ñu waxtaan ci lenn ci ñaani yonent yi nga xam ne moo nekk ci alquran ñaani yonent yi nga xam ne moo nekk ci alquran yow yaay topp su ko defee di nga gis ne yonent yi alayhimu salaatu wassalaam dañoo wóolu woon seen boroom mosuñoo découragé moo tax lu mbir masa jafe-jafe boo xoolee da nga gis ne dañuy bàyyi xel seen boroom subhanahu wa taala te ñoom yonent yooyu nag yàlla da leen yónni ci ñun ngir ñu roy leen waaye da leen yónni ci ñun ngir ñu gindi ñu waaye ngir ñu jottali risaala walil hidaaya gi nga xamante ne moom la leen borom bi subhanahu wa taala yónni wala qad baasna fi kulli ummatin rasula borom bi nee na nation bu ne xeet wu ne danaa fa yónni ab yonent boo xam ne dana ñëw jubbanti leen dana ñëw fàttali leen biñ demee bu mu jug jamono mu bëgg a jeexal doxin woowu daan ne yonent yàlla muhammad wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadhira dama laa yónni ci mboolem nit ñi ci nit ñëpp laa la yónni nga doon kuy bégle ak di xuppe yonent yi nga xam ne ñoom laay wax alquran tudd na ci lu mat ñaar fukki yonent ak juróom alquran tudd na leen seeni tur ndax daa wax yonent yàlla Muhammad ne ko am na ci ñoo xam ne danaa la nettali seeni yëf am na ci ñoo xam ne duma la ko nettali waaye 313 yooyu nga xam ne yonent borom bi subhanahu wa taala yónni na leen te nekk ñoo xamante ne ay yonent lañ fekk si téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent yi nga xamante ne boo leen boole dañuy nekk ay anbiya ak ay mursal suñ borom tànnaat na ci juróom wala ñaar fukk ak juróom tudd leen ci alquranul karim muy yonent yàlla Adama yonent yàlla Noox yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Huud yonent yàlla Ismail yonent yàlla Shuaybu yonent yàlla Muusa yonent yàlla Isa yonent yàlla Saalix yonent yàlla Yusuf yonent yàlla Yunus yonent yàlla Ayuba yonent yàlla Zakariya yonent yàlla Idris yonent yàlla Zulkifli yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo mujj ci yonent yi waaye moo mot li mission yonent yi te suñ borom subhanahu wa taala tànn ko it mu gën ci yonent yi seeni ñaan nag ci alquranul karim ñaan yu baree bari la yoo xamante ne len lu nekk rek buñ la ko teqantalee nga dégg ci lu yaatu boo jëlee tey ku mel ne yonent yàlla Adama alayhi salaam ak soxnaam sa di sayyidatuna Hawa keroog ba nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala dugal na leen aljanna bàyyee leen lépp ne leen yéen a ko moom yéen a moom àjjana lépp waaye garab ji bu leen ko laal saytaane juumloo leen ba ñu laal garab ga keroog ba ñuy jéggulu seen borom ñaan gi lañ doon ñaan xaalaa ña ngay wax ñoom ñaan ñépp naan rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin waaw ña ngay wax seen borom naan ko yàlla yow day yaañu moom xam nañ ne
duñ la boole kenn. waaye ñun nag tooñ nañ suñ bopp maanaam ku def bàkkaar rek da ngaa tooñ sa bopp. borom bi daa bëgg nit ki buy tuub mu reconnaître lim def maanaam tuub moom nit du ko def ba noppi te ñàkk a nangu lim def da ngay nangu li nga def nangu ne yaa tooñ def nga bàkkaar moo tax mu ne tooñ nañ suñ bopp tooñuñ la de liñ def suñ bopp rek lañ ko def. ndax àjjana nga ñu indi mu béeri ci ñun ñu waroon fee nekk ci sa ndigal amuñu lenn luñ lay fayee lu dul di teggi sa ndigal boo ñu jéggalut nag te yërëm ñu danañ bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte. boo ñu jéggalut te yërëm ñu danañ bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte. waaw loolu mooy lenn ci ñaani yonent yàlla aadama ak xawa ca aljanna. waaye muy ñaan goo xam ne ñaan gu am solo la ndax képp koo xam ne muccoo ci def bàkkaar waroo sori mukk di ñaan gu mel nii ndax doomu aadama dana xëy def loo xam ne boppam rek lay tooñ bu ko yàlla fayee mu metti ci moom. ginnaaw bi mu ko nangoo nag day mel ne mi ngi ñaan njéggalug yàlla ak yërmandeem ba noppi di xam ne ku yàlla jéggalut yërëmu la sag mujj moom mujjug pertaange dong lay doon. ma waxaat ko muy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. loolu genn la ci ñaan yi nga xamante ni mi ngi ci alquranul karim waaye yonent yàlla aadama ñaanoon ko maa ngi ci ñaani yonent yi ci alquran. ñaani yonent yi nga xam ne daa ñëw ci alquran léeg-léeg mu ñëw ci alquran ak sunna. beneen yonent bu may indi ñaanam mooy yonent yàlla Muusa daa nuróog gi moo tax ma toftal ko te mooy ba muy wax naan rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. ndax Muusa daa romb ñaar ñuy xeex mu ñëw di àtte far bu max kenn ka mu dee kooka daal di dee mu ne yàlla nag lii de yëfi saytaane la ndax sama yéene du woon rey nit maanaam accident la. waaye mu jël lépp delloo ko ci boppam ne yàlla man day tooñ naa sama bopp maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. waaw lii moom guddut defe naa boo dégluwaat sax war koo far mokkal te mooy rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. booy jéggulu sa borom ak ñaane gi nii goo xam ne lim tënk bari na lool ndax tudd nga sa borom subhanahu wa taala nangu nga sa njuumte yi nga def te nangu ne ci sa bopp rek lay wàcc yow lay wàññi ba noppi ñaan nga borom bi subhanahu wa taala jéggal te moom ku ko ñaan jéggal mu jéggal la. moo tax yonent yàlla Muusa bokkoon na ci ñaanam ya rabbi najjini min al qawmi zalimin ndax daa nekkoon ak aw nit ñoo xam ne ay tooñkat lañ. fi mu ne nit léeg-léeg mu doon koo xam ne moom mën naa dogu ne mi ngi góorgóorlu kemtalaayal kàttanam waaye nag dogu ne kenn xëyut ci di ma jéem a lor moom yombut léeg-léeg ma wax ko bari na ñoo xam ne seeni moroomi nit ne ñoom ñoo dem jéem a sabab lu leen di gàllankoor bari na lool. léeg-léeg mu am ci diggante nit ak borom këram léeg-léeg mu am ci diggante nit ak njabootam léeg-léeg mu am ci diggante nit ak barabu liggéeyukaayam léeg-léeg mu am ci diggante nit ki ak boppam xam naa ñàkk faydal moom ak doye di weesuwut nit ku soli dàllam di waaxu wala mu dem dëkk ak dëkk àgg ci moroomum nitam di fa tudd nit ne moom ndax iñaane kooka lam am wala bëgg koo lor waaw nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ daal bokk na ci ñaan yi yonent yàlla Muusa doon muslu ci ñoom ndax yu bari ndax Firawna ak système bi mu yoroon dañ daan tooñ ci tooñ yu bari dañ daan tooñ ci wàllu politique waaye nag dañ daan tooñ it ci wàllu njabar ndax pale Firawna ba amoon na
commission boo xam ne commission njabar la boo xamante ne bu xaaba ya gën a aay ca réew ma ñoom lañ ca recruter ñu koy seetal ak di ko gisaaneel waaw di ko gisaaneel di ko defal ay sacrifice. bul fàtte ne ñoom njabarkat yooyu ñoo defoon benn congrès bañ génnee lañ ci génnee mooy ne ko ki lay follikat ci at mi lay juddu wala ci at yi du génn at yi waaw ki lay follee ngi waaj a juddu de. xam nga ñi mën nañoo gis de bu fekkonte ne nguur nit da koy planifier boppam ba nguur du daanu kon nguuru Firawna du daanu waaye nguur yàllaa ko yor moo koy jox ku ko neex moo koy nangoo ci ku ko neex moo koy jox ku ko neex moo koy jële ci ku ko neex. planifier nooy jote ci nguur taxu cee jot borom bi subxanahu wa taala noppi na bu fekkee nëmmut nga jot ci. waaye di tëral ay pexe itam ngir sa nguur bañ a daanu wala sa nguur bañ a jeex ma waxe ko noonu ngir sa nguur bañ a jeex teewut nguur ga jeex bu fekkee borom bi subxanahu wa taala namm na ak jeexam. xoolal Firawna mii mën ngaa wax tey ay buxaaba ak ay njabaraan bu doon ci suñu système yi mën ngaa wax ñuy def ay sondage waaw ñuy def ay sondage ñoo ko sondeel wax ko ne ko vague bi ñu gis muy ñëw boo ko arrêté wut mooy daaneel sa nguur waaw booy daaneel sa nguur. Firawna ne loolu kay yomb na bu dee loolu la rek sama nguur du jeex. xalaat mook ay technicien ba la mujj trouvé mooy xale bu fi juddooti di góor nañ ko rey parce que wax nañ ko ne ko booy yi ñoo la nar a daaneel mu ne kon léegi nañ rey góor ñi nañ leen rey. Firawna rey na ci ay liir yu baree bare waaye liir bi ko nar a daaneel moom moo ko yar biir këram ndax borom bi moom ragalut te it bis bu set mu won nit loo xam ne day bëgg ñu jànge ci day bëgg nit ki jànge ci. waaye doomu aadama jàng ko jàngu waaru rek waaw jàng ko jàngu waaru rek daal di jàll waaye du ko jàng mukk jàngu jariñu. waaw booba yonent yàlla Muusa mii moo ko nar a daaneel te ma nga fa waaye Firawna njabarkatam yooyu nga xam ne ay buxaaba lañu woon waaye tooñ gu rëy googu nga xam ne moom la doon tooñ moom nitam ña kuy dund ci société boobu war ngaa muslu ak tooñ. waaye nag bu ko alxuraan di nettali te bëgg mu des fi tam dig ñaan képp koo xam ne yaa ngi jàkkaaloo koy ragal ay tooñam ak ñaana ñi nii koo xamante ne borom bi subxanahu wa taala moo ko jaarale ci làmmiñu yonent yàlla Muusa moom itam guddut moo gi ma wax léegi ci kaw gi ma waxoon léegi ma waxaat la ko ndax fàtte nga koom déet. rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. ñaan gi nga xam ne moom laay wax léegi nag te mooy gu jëm ci ku ñuy tooñ mooy rabbi najjini minal qawmi zalimin. yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tooñkat yi. waaw yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tooñkat yi. waaw musal ma ci maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ ndax ñoom baaxuñu daal dañoo mën a yàq affaire. waaw tooñkat yooyu maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñoom. moo tax ci wàllu ñaan yooyu day ànd ak ñaan goo xam ne bañ ko waxee rek borom bi daa wax ne waktub lana fi haadihi dunya xasana wa fil axirati inna udna ilayka. waaw borom bi nangu ñaan ga waaye defal leen li nga xam ne mooy ay xéewal. waaw mbokk yi ñetti ñaan a ngi nii yoo xamante ne ñëwagul na xawma ba xam tënk ñett yëpp ci audio dana yombam déet waaye danañ ko jéem bu fekkee yombutit daañu tànn genn defal la ko ci audio muy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. gi ci toppoon mooy rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. gi ci toppaan mooy rabbi najjini min alqawmi zalimin. gis nga ñaan yi di ñetti ñaan yi mën naa cee dolli ñeenteel bi te mooy ñaanu yonent yàlla Yunus gi ma la indiloon
daa nekk ñaani kuy tuub, ñaani koo xam ne day tuub, ndax bari na jeexital yu dal nit bàkkaar a koy waral. Bàkkaar moom daa bari yu muy indil nit, day gàttal aw wërsëg, xatal ko, mën naa waral ay tawat. xam naa bu ñu ñemee bay waxtaane lu jëm ci wàllu sarax danañ ci mën a indi lu baree bari ci ni sarax ni muy régler yenn situation yi. waaw bari na buntu yu tëju yooyu sarax mën na koo tijji, maanaam ci waxin sarax mën na koo tijji, maanaam day yombalal nit ki rek, day yombalal nit ki ba ci say feebar sax léeg-léeg nit am feebar boo xam ne ma nga naan maa ngi dem kër docteur, maa ngi ñaan lu ji, maa ngi nangam ndekete am na lu ko yàlla wërsëgale loo xam ne bu ci génnee woon léegi tey mu daal di tàqalikoo ak tawatam jooju. waaw ñeenti ñaan yii nga xamante ne ñaani tuub la, waaye ci ñaani yonent yi la bokkoon. ñeenti ñaan la, ñetti yonenti ñoo ko ñaan. ñeenti ñaan la yoo xam ne ñetti yonenti ñoo ko ñaan. ñaan gu njëkk gi mooy ñaanuk yonent yàlla aadama alayhi salaam wa zawjatuhu, te mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. geneen ñaan gi ci des di ñaanu yonent yàlla Muusa alayhi salaam mooy rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. geneen ñaan gi ci des mooy rabbi najjini min al qawmi zalimin. rabbi najjini min al qawmi zalimin. yi ko ñeenteel mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. ñaan yooyu yëpp ñëwoon na fi. xam naa mbokk mi nga xam ne toppoon na ma dimanche bi te am sama numéro bu defee benn signe rek ci whatsapp bi mooy gën nag ci whatsapp bi, bu ko defee dañ koy mën a yónnee audio bi directement. bu dee ci message normal xam nga faaw ñu enregistré numéro delluwaat ca whatsapp ba xooli ko door ko yónnee. loolu bu numéro yi baree lool te nga boole ko yenn yitte yi mën naa xaw a yéex, loolu mooy tax. waaye am nañ yéene lépp luñ fi wax te muy lu am njariñ, yaakaar naa ne partager ko rek mooy njariñ li, maanaam fexe ba ku ci bëgg a jot ci, ndax looloo tax ñu jot ci kat ñun ñii, moo tax ñu fekk ku ci téere yi, moo tax ñu jàng ko. bu ko defee ñu ànd ñun ñëpp ñaan te xam ne borom bi subhanahu wa taala mooy nangu. ma baamuwaat kon suñu numéro bi mooy 77 439 04 07 77 439 04 07. bu dee lu jëm ci message wala yu demee noonu mën nañ koo gis ci waxtu wi, waaye bu dee appel la nag moom alu bismillah mu ne alu, loolu moom xam naa bu gënee naaj lay doon insha allahu taala. yal nañu yàlla boole nangul. bu ko defee danañ ko ci jéem a tàbbal ñu bokk ko. rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. looloy benn bi ci des mooy rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. bu ñetteel bi mooy rabbi najjini min al qawmi zalimin. bi ko ñeenteel nag ñëwoon na te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. waaw ñeenti ñaan ngi ni yoo xam ne ñaani tuub la, waaye ñaani génn it ci ay jafe-jafe la, bokk ci ñaan yi nga xam ne ñaani yonent yi la alayhimu salaatu wasalaam. xam naa bu ñu ñëwaatee dañ ñëw ci yeneen ñaan yi ci topp te bàyyi ko ci yeneen yonent yi, waaye li ñu dese ci minute ñu wax la ne léeg-léeg nit ne ñaata yoon laa koy wax. gépp ñaan goo xam ne dañ la koy jox te waxuñu la ab lim, boo ca laajut ab lim amut lim buñ la ci tënkal, boo demee bay defub lim boo mënee tóolal moo gën lim bu tóol, tàmbulee ci benn, ñett, juróom-ñaar, maanaam muy tóol impair mooy tóol. ndax
yonent bi nee na suñ borom day ku tóol la waaye ku bëgg lu tóol la ci mbir mu mën a doon. ñaanit daa bokk ci la ca gën di ko def ci ginnaaw ak jaamu yàlla ginnaaw bi nit ki defee ak jaamu yàlla farata ba noppi mu ñaan. waaw tey moo xam daa julli farata wala daa yeewu guddi wala yooyu yëpp rek xeeti barabi nangu ñaan yi bëgg nañ ko ci ay ñaan yooyu yal nañ yàlla boole nangul, yal nañ yàlla boole aar, yal nañ yàlla boole sàmm. defe naa jàpp nga numéro bi 77 439 04 07. ñu jaajëfal leen bu baax jaajëfal Oustaz Alioune Sall moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.